góor la mu tifli ko ci bu dee bu jiglu ko ci sexe bi léegi nag bu ko defee kooku moom du ma yàlla ba keroog muy léegi bu demee bay xaw a màgg nag bu demee bay xaw a màgg xunut allahumma inna nasta'inuka wa nastaghfiruka wa nu'minu bika wa natawakkalu alayka wa nahlahu laka wa nahlahu wa natruku man yakfuruka allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjudu wa ilayka nasha wa nakhfidu narju rahmataka wa nakhafu hazabaka jiddu inna hazabaka bil kafirina mulhiqun day bind bu góor bu jigéen ak bu ngóona ngaana bu ñu maas bu góor mooy bu nu maas bu ñu maasul mooy bu nu maasul ak boo xam ne kenn du ko maas kenn maasu ko kenn tomb ko waaw mu wut silib yu bees silib yu bees maanaam waaw njiital silib bu bees maanaam xam-xam boo koy jàngale na leer rek silib bu bees waaw bu mu xooj ko ci biir saafara si ci tooyaay bi na ko jox xale bi mu sol ko bu ko solee bàyyi ba mu wow xunut bi lay bind waaw def ko saafara jël silib bi yu bees yi sol def ko ci biir rek ci tooyaay bi mu solal ko xale bi waaw léegi bu ko solalee na ko bàyyi ba mu summil ko boppam bu ko summee rek na ko jël na ko yaayam jël wala papaam jël dem ba fu sori mu gas ba mu xóot mu suul ko bu soobee yàlla xale boobu moom kenn du ko tiim ku dul borom këram. allahu akbar macha allah macha allah. dama koy bind yooyu dama koy bind. ñu dem ci fay rek mu bind. waaw kenn du ko tiim ku dul borom këram. bul fàttee abonné bul fàttee abonné bul fàttee abonné.